salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq te nangul ñu mboolem li nga xamante ni mooy ay jaamu yàlla yi ñu doon def ci koor bi suñu borom bi bëri ñu tamit ñu fekke ko ay at yu bare bare mu nekk koor boo xam ne nag yàlla dogal nañu dugg ci jàmm génn ci jàmm loolu nag ak sant yàlla ndax suñu borom tabaaraka wa taala bu la santee dara ba pare may la kàttan boo ko taxawoo kooku war ko dee sant su ko defee xutba bi nga xamante ni nga xam ne Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu moom moo ko defoon ci jamono yi fi nekkoon te xutba boo xam ne jamono ju nekk rek des ko war di fàttali nit waaye boo defee xulaasa ci li nga xamante ni moom la xutba bi di wax day tekki rek ne Serigne Touba dafay topploo nit ñi li nga xamante ni moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale loola mu nekk li nit ki di doxe ci adduna jël lépp mu wér ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax sëriñ bi mi ngi ci wax ne maanaam maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di jëf lenn lu bokkut ak la nga xam ne moom lañ leen tànnal li ñu leen tànnal mooy li nga xam ne moo nekk ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu leen def lenn lu may ne da ngeen koo natt ca lool ndax moom mooy balance bi nga xam ne ci la ngeen xamee lu baax ak loo xamante ni baax kon Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne dafa góorgóorlu ba jéemut a gestu leneen lu bokkut ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku mooy ki nga xam ne la muy wut dana ko am mu wax ne lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil na leen ko maanaam jëli loolu mooy la lu mu leen digal def leen la ca tegee ci aaya ba mooy wa maa nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne suñu borom tabaaraka maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na leen ko loolu bàyyi leen ko te yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi ci wax ci alquran di wattandikuloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit ñi mooy ñuy wuute ak li nga xamante ni moom mooy sunna ndax gis nañ ko ci aswatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ñu yéegloo woon te doj ba yorloo leen li nga xam ne moom moo ay fett wax leen ne leen bu ngeen gisoon ñu di ñu rey ba li nga xam ne moom mooy picc yi di ñu fëkk sax yéen mu leen tax a wàcc kon dégg la loolu leen joxoon waaye nag bi ñu gisee ba nga xamante ni maanaam jullit yi mel nañ ne gañe nañ ñooñu am ñu nekk ci kaw waxoon nekkoon ci kaw doj bi ne dañuy wàcc ndax ginnaaw jullit yi xas nañ ba gañe kon jëlatul ñu fi taxaw am ko taxaw ne leen déedéet wóor leen a wàcc parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu leen santoon mooy ngeen bañ a wàcc waaye ñu daal di wàcc waaye gis nga bi ñu wàccee seen wàcc boobu moo sabab defet bi nga xam ne moom lay jullit yi am ci xaswatu ko moo tax sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne dañuy watt ne ko bu baax a baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu jaarloo droite ñu bañ a ñuy jaar gauche ndax loolu danañu jural li nga xamante ni moom mooy fitna fii ci àdduna fitna yu baree bari yoo xamante ni jullit yi ñu ngi koy dund tey li ko sabab mooy jullit yi dañoo jaarul ci fi nga xam ne fi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jaar moo tax mu ne fitna mën na leen cee dikkal fii ci àdduna waaye li nga xam ne moom mooy mbugal itam mën nañu cee dikkal ci àllaaxira ci bu fekkee ne dañuy jiyoo li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam Sëriñ Tuubaa di wax ne maa ngi leen di tere ngeen di jëf lenn lu may ne loola ngeen di jëf te mooy loo xam ne da ngeen koy jaamu yàlla nattu leen ko ba xool ne dëppoo na sawab bu ñu ko waxee mooy lan mooy jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf ci lislaam waaye jëf jooju nekk loo xam ne dëppoo na sunna mooy benn day doon loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jàngale wala boo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul ca baat ba ca nañ koy defee tamit loola ñëwul di fiiroonte sunna nga xam ne boo ko dëppee sunna dana dëppoo moom kon loolu mooy benn saat bi pour mu nekk sawab ñaareel ba mooy jëf yi nga xam ne moom ngay jëf di ko topp yàlla ak lu mu dëppoog sunna ndax fekk ki koy def yàlla rek a tax kon su fekkee ne ñaar yooyu daje nañ ci li nga xam ne moom moo di fi topp yàlla su boobaa ka nga xam ne moo koy def mën naa rafet njort ci ne suñu borom tabaaraka wa taala nangu na
te mooy lan mooy na dëppoo sunna ñaar mooy yow mi koy jëf na ko jëf te yàlla tax moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne bu leen songu mel ni mbir di ko jëf lu may ne dem ngeen ba xam ne lii ngeen di jëf sawab mu ne nag wàllu tedd nga bu leen ko sàkkan bu leen ko sàkk mokk ci lu dul ragal yàlla ndax tedd nga ni bopp mooy ragal yàlla ndax suñu borom tabaaraka wa taala wax na ko nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën a ragal yàlla ci yéen kon Sëriñ Tuubaa li mu fi wax am na solo lool mu wax ne yéen nit ñi nag jaamu leen seen borom te wéetal ko na ngeen wàttandi ko di bokkaale suñu borom tabaaraka wa taala u'budu rabbakum loolu lay tekki ñu bare bare u'budu rabbakum dañ koy firee rek jaamu leen seen borom waaye jaamu seen borom loolu bu ko suñu borom tabaaraka wa taala di ko wax li muy teglu mooy jaamu leen seen borom kese te bu ngeen ko leen ci boole keneen kon ki nga xam ne taxaw na di julli suñu borom tabaaraka wa taala lay jaam waaye su fekkee ne jógee na ci julli gën a def leneen loo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa ne boo def da ngaa bokkaale kooku jaamuwul yàlla kese kon u'budu rabbakum li muy tekki mooy jaamu leen seen borom képp da bañ ko boole keneen te ngeen ragal yàlla fu ngeen bëgg nekk ngeen wéttaliku wala ngeen wéet na yem ci yéen fu ngeen toll dee ragal yàlla da ngeen tax ko ragal yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla nag loolu xadis la boo xam ne yonent bi alayhi salaam moom moo ko wax nee na ku gëm yàlla te gëm bis bu mujj ba nay wax aw yiw wala mu noppi ci yeneen borom ko ñu wax ne la muy tekk mooy nay wax aw yiw te noppi ndax boo nee aw li yëfumut wala muy noppi wala mu noppi day mel ne kon wax lu baax ak noppi dañoo yem te fekk yëngu la muy tekk mooy waxal aw yiw bu yiw jeexee nga noppi loolu yiw daal bu sa gémmiñ génne kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci mën a jox ci saar yàlla yàlla defal dégg ak topp liñ uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh